أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي اللهم صل على سيدنا محمد وسلم صلى الله عليه وسلم السلام عليكم ورحمة الله mbokki àdduna mbokki mouvement sant yàlla TV ñu ngi leen di nuyu di leen ziar di ndokkeel ñëpp ci jamonoy Shaaban bi di leen wax ni am na émission bu ñuy taxawal tuddee ko seen calendrier musulman weeru wolof ñu bëgg nag ñëpp di ci bàyyi xel incha allah ndaxte lépp ñu ngi ko ànd ak waa mouvement sant yàlla bëgg ñuy xam fukki weer yi ak ñaar yëpp fu mu ci toll moo xam ci wàllu arab bi muharram boo xam yëpp moo xam ni koy waxee ci day koor ak ñoom ña ca des yëpp ñuy topp suñu weeru wolof moom la ñuy wax calendrier musulman incha allahu taala li ngeen ñu mën a dooleel mooy di like waaye nag ak tamit di abonné ci seen bi nga xamante ni mooy mouvement sant yàlla TV di ziar mboolem kilifa yëpp waaye di ndokkeel mboolem waa mouvement sant yàlla ñi nga xamante ni ñoom lañ ko bokkal nga xam ne yëfi mag ñi moo leen tax a jóg kon tere baa ngi noonu waaye seen a ngi noonu muy mouvement sant yàlla TV émission calendrier musulman weeru wolof ñu ngi ziar ñëpp wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala